baara làq sa doom ci sa ginnaaw dugal doomi jàmbur ci kaso bi joo xam ne yaayam a ngi ci biir bàmmeel li dugal yaayam ci biir bàmmeel du la bàyyi ci kaw suuf su ma deeyee ki may suul sama bàmmeel moo ma gënal bi may dund ki ma dugal ci kaso bi. picc mi ci kaaf gi boo ko laajoon li mu gën a bëgg mooy am liberté te mën naa am bu amoon liberté balaa ngoon a jot lasper dal ci ay laafam ki la dugal ci kaso bi ngir yéenalul bon boo nekkoon ci biti mën na laa posone ba nga dem yowmal xiyaam. kaso du fomm lu dul dee ki la ci yërëm bi nga duggee mën naa am boo duggul woon ci kaso bi moom mooy dank sa nàkk. nit ki nga xam ne dafay fooy awraam masturbation maanaam dafay mballu te bëgg ko bàyyi ci ñetti fan am nañ biteel boo xam ni su ko jëlee dina tàggale koog moom ci 3 jours. jigéen gi nga xam ne buy sëy ak boroom këram du ci yëg bànneex am nañ lu ñu koy jox loo xam ni bu ko jëfandikoo dina denc ci moom. ki nga xam ne awraam dafa dellu wala mu bëgg a yokk awraam wala mu bëgg a tàggalikoo ak néew kàttan ndoxu màndiw bu oyof wala njaan bu néew numéro téléphone bi mi ngi ci biir compte bi wala ci suuf vidéo bi soo ci wootee man ci sama jëmm man ngay jokkool. foo fekk nit ku ñàkk yaay day gaaw a jooy yaramam day gaaw a daw ndax ay rongoñam musul fer même bu rongoñam tuuruwul nga di ko gis tamit mi ngi jooy jooyu xol di la ko nëbb. baara naka ngay def ba bàyyi mballu ci ñetti fan maanaam masturbation sa loxo duutul dem ci sa awra te it sa xel duutul nekk ca nga foye sa awra xam naa dina la jaaxal ci ñetti fan naka ngay def ba bàyyi ko. mballu dafa nekk mbir moo xam ni mbirum xel la yenn borom xam-xam yi sax dañ koy boole ci feebaru xel lim lay teg nag mooy ndoxu màndiw bu oyof wala njaan bu néew wala néew kàttan wala mu delloo sa awra. man nga dem sax bu la nit ki dee xool da ngay jàpp ne mballu bi ngay def loolu la gis ci yow moo tax pour nga jaxasoog nit ñi sax dafay doon problème wéetaay moo lay gënal nga jaxasoog nit ñi. te saa soo wéetee foowe sa awra rek ngay bëgg moo xam nga am soxna moo xam amuloo soxna moo xam góor nga moo xam jigéen nga soo ñëwee dinañ ci dindi ci ñetti fan. numéro téléphone bi mi ngi suuf vidéo bi wala ci biir compte bi moo xam sa alwax njaan dafa néew wala sa ndoxu màndiw dafa oyof wala dangaa néew kàttan am nañ traitement boo xam ni da koy dindi ci yow ba mu set wi ci. bu dee dangaa bëgg a yokk sa awra wala it sa awra dafa dellu ngir fooye sa awra bi nga doon def wala hémorroïde moo ko delloo soo ñëwee dina la jox traitement boo xam ni ci 1 semaine di nga gis résultat bi. bu fi ñëw nag naa ma demoon naa ci nit wala jëflante woon naa ci nit sama yoon nekku ci. bu fekkee mballu kese la ci 3 jours sa xel duutu ci nekkati sa loxo tamit duutul demati sa awra.